yàlla doo fa yàgg da ngay génn ci kaso bi ci suratu yaasin yooyu bari na. Képp koo xamante ne nii tamit dangaa toog ñàkk wërsëg mu nga yëkku ci sa bopp maanaam nga jël suratu yaasin lu mel ni suratu yaasin nga bind aaya bu nekk nga bind inna haza la risquna maaluhu min nafat ba saar wi jeex nga boole ko ak ndoxum zamzam boole ko ak laj ko lañ te fekk nag sa jëmm sell ndax alquran lu sellul bokk ci nga di ko jëfandikoo insha allah rabbi sunu borom dana la may wërsëg. Bu dee wàllu xaalis la moo la jafe nga bind suratu yaasin diggante aaya bu ne nga def ci wajjaxaltu lahu maalan mam duudan ba saar wi jeex nga wut mboolem këyiti xaalis yi nga xamante ni existé na yaa xam dollar la euro wala xaalis yi nga xam ba da nga koo bëgg di bari le nga fexe ba dugal ko ci biir saafara si maanaam di ko sangoo fu sell insha allahu rabbi sunu borom dana la dimbali nga am woom. Bu dee nag koo xamante ni kaaraange moom la bëgg suratu yaasin day toj liggéey